أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi ñu ngi del ci sunu bindu anglais bi nga xamanteni mom leen doon top ak yeen kon ñu ngi nekkon ci téré bi nga xamanteni mom lañu wax essential grammar in use leçon yi nga xamanteni mo jall nak doon nañ jang li nga xamanteni mom lañu wax verb to be moy verbe être kon tay ñu ngi ñëw ci jeexal nañ unit 1 ñu ngi ñëw ci unit 2 muy légui nak jàng nañ verb to be muy am wala is wala are légui nak jàng nañ ko bo won top leçon yi légui nak ñu ngi ñëw ci bu fekkee da nga bëgg def question ci laaj question jëfëndiko li nga xamanteni moy verb to be kon mo ngi ni masalan tay bu fekkee da nga bëgg poser question fofu yaangi laaj fofu da ngay laaj question xam nga kon fofu loy wax xam nga fi mom positive la manam laaju question fi da nga nan I am mais su fekkee da nga bëgg laaj question nak légui da ngay jiital li nga xamanteni moy verb to be bi verbe to être moy verb to be boba da ngay jiital am mom nga jiital xale wax suba am nga jiital mom nga jiital tek ci I xam ne wax kon soba day nekk amay yaa ngi di xam nga bu dee positif da nga naan I am waaye léegi nag bu ñëwee da ngay soppi da ngay jaxasante kii bi jiital verbe bi teg ci subject bi maanaam léegi bu ko defee da nga naan amay yaa ngi dégg bu ko defee tamit kon niki noonu bu dee he li commencé fii ba fii he wala she wala it waxoon nañ booy koy jëfan booy def li nga wax conjugation mooy conjugation soo ba is rek nga mën a jëfandikoo mais mënoo wax he am wala he are soo ba he she is lay doon mais bu fekkee da ngaa bëgg a def li nga xamante ne mooy question da ngaa bëgg a laaj question jëfandikoo ci maanaam he wala she wala is yooyu na nga bëgg cee créer benn question boobaa naka lay tëddee soo baa léegi nii lay tëddee maanaam soba ni muy tëddee mooy ni lay tëddee léegi su boobaa is yaa ngi dégg is ngay jiital xam nga bu dee positif nga xam da ngay wax nii rek yaa ngi dégg I am Cheikh Abdou bu bëggee dama bëgg wax wala mu wax ne maanaam he is Abdou bu ma bëggee laaj ndax kii mooy Abdou dama naan is he Abdou foofu question la laaj bu fekkee dama bëgg ñëw ci li nga xamante ni moom kon mooy she wala is wala it ñu ci créer li nga xam moom mooy benn question soo ba is ngay jëfandikoo is ngay jiital teg ci subject bi he wala she wala is moo ne is she Astu ndax moom Astu la wala is she Faatu ndax kii Faatu la wala is she a doctor ndax moom docteur la wala is she a teacher ndax moom ab jàngalekat la kon toujours booy kii li nga xamante ni mooy question bi da ngay jiital li nga xam mooy subject bi teg ci li nga xamante ni moom mooy da ngay jiital verbe bi teg ci li nga xam moom mooy subject bi indi li nga bëgg indi nag la nga cay teg ni ki noonu tamit bu fekkee dañoo ñëw ci kii bi fii tamit foofu buñ fi ñëwee buñ bëggee fii wax dañ naan bu fekkee da ngay jëfandikoo verbe to be foofu nga bëgg a nekkal dara xam dañ naan we are student ñun ay élèves lañ we are teachers ñun ay jàngalekat lañ wala nga ne you are a teacher yow ab jàngalekat nga wala they are yaa ngi dégg léegi nag su fekkee dama bëgg a léegi nag daal di def question laaj nag tey kon léegi damay jiital li nga xamante ni moom mooy are teg ci subject bi indi li nga xamante ni moom laa ci bëgg a teg
lu ma sedan tey ma ne are we students ndax ñun ay élèves lañ yi nga are we yaa ngi dégg are we students ndax ñun ay élèves lañ wala are we teachers ndax ñun ay jàngalekat lañu wala ma ne are they yaa ngi dégg are they mu ngi nii gis nga are they students ndax ñoom ay élèves lañ wala are they teachers ndax ñoom ay jàngalekat lañ yaa ngi dégg kon saa boo bëggee def question rek da ngay jiital bu dee ci verbe to be boo bëggee def question da ngay jiital li nga xamante ni moom mooy maanaam verbe to be bi muy am wala is wala are da nga koy jiital teg ci nag li nga xam mooy subject bi indi nag li nga xamante ni moom nga bëgg a laaj jox la ay misaal fii kon fii lu muy wax what's your name lan mooy saw tur noo tudd loolu moom yaakaar naa sénégalais bu ne moom bokk na ci lim gën a njëkk xam ci anglais what's your name maanaam noo tudd daal lan mooy saw tur noo tudd what's your name mu daan ne ko David turnt ko ne ko David foo bu la neexoo nga ne I am David waaye bu la neexee nga gàtta ko rek ne David what's your name Cheikh Abdou jeex na fii tamit mu daal di koy wax ne ko ci bii ci topp nii ci suufam mooy bii nii foofu da ko laaj ne ko are you married ndax da ngaa marié ndax da ngaa am soxna ndax da ngaa am borom kër are you married léegi mu tontu ko ne ko moom mi daal di koy tontu ne ko foofu noonu ne ko no I'm not su la neexee bu fekkee koo xamante ni moom day jàng anglais nga xam ni moom xamagul lu bari boo ko laajee danaa la no I'm not married no I am not married wala no I'm not married nga gis ne da ngay gis ne kooku day répété waat sax baatu married bi waaye bu fekkee xam nga koo xamante ni moom jàng na moom xam na daal moom dégg na anglais soo baa boo ko laaj danaa no I'm not lu jar sax muy indiwaat li nga xamante ni moom mooy married boobu noonu léegi nag fii ci bii nii mu laaj ko foofu bu ñetteel bi ne ko how old are you maanaam ñaata at nga am how old are you ñaata at nga am léegi lan la ko David wax David daan ne ko 25 mooy 25 ans 25 ans foofu bu ko neexoon mu daan ne ko I am 25 mais li ma la waxoon léegi rek bu ne 25 rek mu doy sëkk fii ba léegi moom mu ngi koy laaj jigéen gi di ko wax ne ko are you a student ndax yow ab élève nga daal day fi tontu ko fii ne ko yes I am bu ko neexal mu ne ko yes I am a student mais jërul nga naan student waxal nga ko pare kon ne ko yes I am rek moom dina xam liñ ci jublu kon mu ñëw ci fii ci suuf noonu fii léegi boobu noonu bind boobu foofu nag day laaj jox la ay question ci verbe to be bi créer la fa ay question ko defee nga mën a demal sa bopp gis nga fii dafay laaj amaay waxoon naa ne bu fekkee ci verbe to be xam nga ci njël bi nga xam ne nga bëggee nekkal dara wax I am mais fii gis nga dane amaay late mooy lii baat bii loolu mooy late mooy tardé amaay late ndax damaa tardé amaay late ndax damaa tardé léegi nag mu tontu ko fii ne ko lan no foofu mu ne ko no you're on time no you're on time mooy la tardé wa daal ñëw nga ci heure léegi nag ci fii lu mu ko waxaat foofu is your mother at home is your mother jàngoon nañ mooy lan mooy yaay is your mother at home ndax sa yaay mu ngi ca kër ga mu daal di koy tontu fii ci
bind bi daa di koy tontu ne ko no she's out mooy dafa génn nekku fi. she's out mooy dafa génn moom nekku fi. fii ci bindum ñetteel boobu lu mu ko wax are your parents at home are your parents at home are your parents at home ndax say parents ña ngi ci kër ga are your parents at home ndax say parents ña ngi ci kër ga mu tontu ko fii ci bind boobu damay bañ ko sama ko rëddee fii muy làq bind bi moo tax mu koy def foofu are your parents at home mu ne ko no gis nga fii no they're out they are out wala nga ne they're out they are out wala nga ne they're out mooy dañoo génn samay parents dañoo génn nekkuñ ci kër ndax da ko laaj na ko are your parents at home no they are out dañoo génn. fii gis nga boobu mu laaj ko lan is it cold in your room is it cold in your room cold mooy lu sedd gis nga mooy baat boobu cold is it cold in your room cold mooy fii ma teg tom bu la boobu ko defee ma dindiwaat ko ngir bañ a laax kii bi kon cold mooy lu sedd is it cold in your room comme naaw fi mu toll nii nga xamante ni tey jamono ji fi mu toll dafa sedd fii ñu nekk boo ma ne is it cold in your room dama naan yes gis nga fii gis nga mu ngi noonu bind bi yes a little bu fekkee ne seddul yenn sedd yi yes a little yes a little mooy maam sedd na mais tuuti rek la xaw a sedd maam seddul yenn sedd yooyu noonu. bu ko defee tamit bindi boobu nga xam mooy bindu ñeenteel foofu noonu bu mujj bi foofu mu ne your shoes are nice mooy say dàll dafa rafet your shoes are nice maam sa dàll yi dafa rafet daal nit ku sol dàll yi rafet nga ko your shoes are nice mooy sa dàll yi dafa rafet. daal di koy laaj nag question fii ci mujj bi are they new ndax yu bees la daal dafa gis daal yafel na ko your shoes are nice are they new ndax maam yu bees la foofu bu ko neex mu ne ko yes they are wala wala no they not yes they are mooy yu bees la wala nga ne ko no they not mu nekku ñu bees de yaa ngi dégg kon ci fii rek pour jox la ab leeral fii ci bind bii boobu noonu pour jox la leeral foofu bi mu waxee ne is she at home yaa ngi dégg is she xam na ma koy dindiwaat ni ngir bañ a laax kii bi mooy bind bii rek mooy is she yaa ngi dégg is she at home is she at home man nga ko wax man ngaa wax bu dee sa ku jigéen ki nga ne is she at home wala nga ne bu dee sa yaay nga doon waxal nga ne is she moo yaayam ndax man ci kër ga man nga ne is your mother at home ndax sa yaay ma ngi ci kër ga mais kenn munta wax fii nii moom no kenn munta wax ne lii moom baaxut koo dégg mu wax ko rek mooy baaxut is maanaam kenn munta wax is at home your mother loolu soo ko waxee phrase boobu jubut baaxut kon loolu kenn mun ko wax bu mujj bi nag muy bii nii man ngaa wax ne are they new mooy daal yi gis nga bi nga ko laajee na ko your shoes are nice are they new xam nga laajoon na ko fii nii ci toom boobu noonu laajoon na ko foofu kon ba neexee mu ne ko are they new ndax daal yi dafa bees yu bees la wala man ngaa wax tamit ba tey mën ngaa wax lii are your shoes new ndax say dàll yi dafa doon yu bees bu la neexee nga ne are they new wala nga ne are your shoes new mais koo dégg nag mu wax lii moom baaxut muy lii moom koo dégg mu wax ko baaxut are new your shoes loolu anglais boobu français boobu jubut kon liñ jàng daal mooy lii kon ñu man ko teewlu bu baax incha allah ba dikkaat aleykum assalaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu